dal leen ak jàmm tàgge du gën a rëy tàgge bi yéene kaay xëy di tàgge faatu pa président Tchad ba woon di Hissène Habré syndicalisme.net ne Habré daanu na coronavirus moo ko daane une vie à Sahel ouvert le quotidien moom la xëy bind nee na Hissène Habré woppi covid-19 moo ko yóbbu tey ba ñu bëri am xiini miini ci ndàmpaay ñu lor woon foofee ca diwaanu Tchad tax yéene kaay bi gis ne beneenub combat nee na joddu taxaw ñu taxaw ci le témoin muy témoigner faatu pa Hissène Habré yéene kaay bi ne bëri na ay yëngu yu am doole ya ca am gannaaw dëddub Hissène Habré njeexitali yëg nañu ko ba ca Njàmena nga xamante ni nguur gi moo ngay masawu naqar wi ki naqarlu la mu bëggoon a def te defut ko mooy maître Malick Sall di ministre de la justice nee na la mu xalaatoon mooy ñu bàyyi ko gannaaw troisième vague bi waaye yàlla mujjee naa defee neneen te mooy ana fan rek la ñuy denc yéeni kaay bi ne jur na ay coow lu bari le temps mooy xëy di biral jàngatu Serigne Saliou Gueye Serigne bi nee na condamné nañu ko ba noppi fàtte suñu jàmbaar ji di Hissène Habré le mandat ab laaj la si xëy samp nee na Habré mi ab waliyu la wala ab njuumoo am na si fan rek la ñuy war a mën a denc Hissène Habré ñaari soxnaam yi nag féewaloo nañ ci ay kàddu gi mooy ana kan rek ci union européenne wala union africaine nag mooy res indemnité victime yi lu mu ci doon lu ne nag Vox Populi ne Habré la fin d'une vie de combat maanaam dundam yëpp da koo combattre Fatim Raymond Habré di soxnaay Hissène Habré moom la muy combat yëpp mooy ñu denc borom këram fii ci réew mi quotidien xëy dëggal loolee nag ne Hissène Habré fii lañ koy denc ci réewum Sénégal yéene kaay bi ne Macky Sall dafa nangu lu Wade bañoon tax nag mu ne les autorités n'auront pas la conscience tranquille ak tranquillité la Walfadjri yéene kaay xëy àddoo ci faatoob Hissène Habré yéene kaay bi gis ne daw la xooseem neexoon na ci njëlgéen ga waaye ci ab guuta la mujj Walfadjri yéene kaay ne victime yi seeni avocat bu ci jamono ji nag bàyyeeguñu dara ñu bàyyee loolee te wax ci leneen di élection locale yi ànd ak Sonko Khalifa Sall ak Karim Wade tey ji nag ñoo ngi jàmmarloo ak seeni bëgg-bëgg yéene kaay bi gis ne mbaa bu ñu yeggee ba war a tabb nag loolee di jur ay ngalti bi dox ci diggante Aliou Ndoye ak Soham Wardini nag du lenn la ko sooke lu muy lees waxul yi am ci acte 3 de la décentralisation bi Sud Quotidien lépp nag lu ci lëndëm nag dikkaat na ne fàng ci ëtt bi Tribune yéene kaay xëy di ñu jotali ay kàddu Mamadou Lamine Diallo la mu gis moom borom tekki mooy fast track bu Macky Sall lenn rek moo ko bloqué muy ñàkk premier ministre ci jamono joojee moom waa parti démocratique sénégalais des ci ndox mi tey ŋàññi bu baax a baax lajj bi nga xamante ni nguuru Sénégal lajj na ko ci wàllum gestion inondation yi ñeneen ñu ŋàññi waate mooy waa coalition jot na démb la ñu doon amal seenub CRD waaye lu mel ni xeme la ñu yekk ña ñu duppee les grands de l'opposition l'observateur moom la ko yiite mooy jàlloore bi nga xamante ni xale yu jigéen yi ñoo ngi koy def ci njàng bi yéenekaay bi nee na ci waxtu wi nag ñoom jigéen ñooñe ñooy buuraka bu mi diplôme yépp ñoom ñoo koy yóbbu kon góor ñi ñoo ko déggandoo jàngeen jëf ba ëllëg